salaamaaleykum mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di sant yàlla ànd ba ànd ak jeex ànd ak gor moo ci gën a metti ndax lu baax lu ma am jox la lu baax lu ma am yéene la lu baax lu ma am dénk la waaye ànd bay ànd ak jeex ànd ak baadoo laa ci gën a métti ndax lu baax du la ko yéene te musiba mu dégg bu sañoon nga bokk ca waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sa taxawaay Seydina Ousmane Sonko mu sell mi tey nga am tout tànk bu jigéen bu gën a jamono nga duppee ko soxna Xadi tudde ko way juru Seydina Ousmane Sonko mu sell mi li Ousmane am lépp jox na la ko waaye li nga am lépp delloo nga ko Seydina Ousmane seen ànd bi yàlla ci yàlla def barke xale bii nga tudd ak njaboot gi nga am ak gi nga war a amaat ak seen njaboot yi ñoom ak ñi leen yéene jàmm yàlla na ci barke topp yàlla def li ci des lépp di taw féex Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku mat a àndal nga ku mat a gëm nga ku mat a wóolu nga ku mat a doyloo nga ndax loo am sàmm nga ko te gor piir nga te am nga xàmmee te xam nga sa nitu démb ak sa nitu tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla na borom bi sàmm la sàmm sa njaboot ak mboolem ku la ko yéene waaye mention spéciale borom barrière or bi cité kër góor gi ak a xamu xàññee te pal gi doyewu ko dara réew mi rek la bëgg réew mi la bëgg mu tegu ci yoon réew mi la bëgg nit ñi ku ci ne am la nga yëngutu nga mën ci am dara président Seydina Ousmane Sonko sell mi seen ànd bi yàlla na ci yàlla def barke waaye ki nga tudde sa doom tey mu soxna Xadi Ngom yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu gën a wér ak a baax ak a jàmbare ak a ragal yàlla ba mbir mi gënee métti ba nu dëpp ko micro ne ko tee ngeen a ñaan njekk mu ne duñu ko ñaan mukk lu yàlla def neex na moo tax bu Ousmane toogee ne yàlla la gëm moom la wóolu kenn du ci am xel yaar waaye kenn du ci amuk déng-déngaan ndax yaayam wane na ko jëf na ko doxe na ko waxe na ko waaye mention spéciale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla dool ñu sutura te woyofal leen yan bi te dimbali leen ci te sagal leen